asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ Xamsatu Lay ñoo ngi lay nuyu di la siyaara. Sa laaj bi laaj bu am solo la. Lan mooy taxliya ak lan mooy taxliya, wala xasida yi nga xam ni boo koy jàng di nga ci maanaam taxliya ak taxliya. Taxliyatu mooy nga summeeku ci jikko yu bon yi ak li ñuy tudde arrasail. Yooyu nag ay jikko yu bari la, bokk na ci lu mel ni alkibru rëy, alxasadu kiñaan, xobu dunya bëgg àdduna, li ñuy wax albuxdu mooy mbañeel, koo gis nga bañ ko, alxeqdu ba tey coxor la wala mbañeel. Bokk na ci tamit nifaaq mooy di nëbbu dëgg, di feeñal loo xam ne nekkul ci yow. bokk na ci rasaayil yooyu alkasalu tayeel ak taswifu niigal mbir, yooyu yëpp al israaru ak nuur ci ay bàkkaar bari nañ boo ko doon lim. ndax kabaa'ir yi ñi nee nañ juróom-ñaar lañ, ñenn ñi lim nañ ko ba ci juróom-ñaar fukk. diggante qatlu nafs, az zina njaalo, as sariqatu sàcc, ashirku billahi bokkaale yàlla. yooyu yëpp nit ki nag bu ca bëggee summeeku bëgg caa set, na muy def ba set ca nag waxtu ca setee boobaa def na taxliya. a taxliyatu nag mooy nit ki taqoo ak makaarimal axlaax, nga xam ni nit ki bu ko xasee am boobaa day daal di nekk koo xam ni set na. loolu nag faaw nga jaar ci loxoy aji yar bu lay yar, di la digal di la tere. wala sudul aji yarit ki ñuy tuddee aji yar mooy ki ñuy tuddee almurabbi wala almurshid, wala li ñuy wax sadiq an nasih. sadiqu nasih mooy xarit bu lay laabire naa la su ma doon yow de nangam doo ko defe nii nga koy defee, wala doo wax lii ngay wax. neñ sax nit mën na ko am ci ab noon boo xam loo def mu critiqué la, da ngay dem ba duutoo bëgg a def njuumte ci kanamam. loolu tamit dina tax nit ki def taxliya nag mooy takkaayoo jikko yu baax yi, jikko yu rafet yi, makaarimul axlaax. loolu mooy lu mel ni ak tawaado, toroxlu, nga xam ni nit ki dafay wàcce boppam ba loolu ñu wax ruyatul fadli alal xëyri, gis ngeneel ci kaneen, koo gis jàpp ni yaa ko gën, wala xamtu naas, xeeb nit ñi duutu nekk ci yow. da ngay woyoflu ba jàpp koo gis rek da ngay jàpp ni moom moo la féete kaw. baneen laaj bi ci des nag xasida yi nga xam ni su ko nit ki jàng dana ci mën a am taxliya, maanaam dina ci mën a def taxliya ba mën a dugg ci taxliya. xasida yi bari na, bokk na ci xasida gu mel ni xataaba qalbiya. ndax xataaba dafa bokk ci xasida yi nga xam ni sëriñ bi daf ko taalif, te lépp li nga xam ni saalik bi soxla woon na ko sëriñ bi def na ko ci. soo demee ca biir xasida ga da ngay gis mun ni antal murabbi lasi la shakka tasrifuni anil awaiqi wa taswifi wa dadani, antal muraqi lasi la shakka tanzuru li daaran bi nasri tathirin tutahiruni, antal nasihu lasi la shakka tansahu li nasihatan min uyubi nafsi tuxrijuni. nga xam ni fii jëfandikoo na almurabbi mooy sëriñ bu mat sëriñ. almuraqi ba tey mooy sëriñ boo xam daf lay yéege. waaye nasix mooy ki lay laabire, nga xam ni xaj na du sëriñ ci yow waaye daf lay jubbanti, di la jubal. kon xasida googu
bari na ay ñaan ak i tawasul yum ci def. waaw ndax di nga gis muy wax ni axrij min al qalbi minni al yawma jumlata ma lam yakun indaka mahmudan li turshidani. axrij yàlla na nga génne min al qalbi ci xol bi minni ci man al yawma tey jumlata ma mboolem la nga xam ni lam yakun nekkul mahmudan lu ñu sant indaka fi yow, jépp jikko joo xam ne du jikko juñ sant yàlla na nga ko génne ci sama xol li turshidani ngir nga jubal ma. kon xasida la gu képp ku ko taxoo di ko jàng bari na lu nekkoon ci yow dina deñ, muy lëndëmu xol. waksif salaama fuaadi wafku kan kabali fa innani aaqani zanbi anil mikani. foofu mi ngi ñaan sun borom wuññil ko lëndëmu xolam, xobbil ko ay jéngam, ndax kat nee na bàkkaar moo ko gàllankoor ci martaba yu kawe. kon xasida gu bari ay njariñ la, bu mën a setal xol la. fakun muini ala nafsi wa xus bi yadi wa kun xijaabiya fi daarayni an mexani. gis nga ko, moo tax xasida gu am solo la, képp ku ko taqoo di ko jàng sun borom dina la ci defal loolu, muy di nga ci lépp lu la taqoon ci lu noona sun borom dina ko dindi incha allah. bari na nag xasida yu bari la, waaye dama cey joxe misaal xasida googu rek. wala xasida gu mel ni matlabu sifaay. xam nga matlabu sifaay moom it ñu bari dañ jàpp ni xasida la gu wéradi yaram rek moo ko tax a jóg, waaye ni muy saafara wéradi yaram noonu lay saafara ragi xol. waaw yallaahu yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi waxrina bi xubbi kulli muslimin wa najjina min charri kulli mujrimin. foofu sun borom day ñaan yallaahu yow yàlla yaa muqallibal qulubi yow miy wëlbati xol yi. xam nga foofu kon xol lay wax, xallib yàlla na nga wëlbati xulubana suñu xol yi anil uyubi waris ay sikk. ñu wëlbatil suñu xol ba bépp sikk bu ci nekk nga dindi ko. waxrina yàlla nag ñu xiir bi xubbi kulli muslimin ci bëgg julit bu ne, wa najjinaa nag ñu musal min charr ci ayu kulli mujrimin bépp kàccoor. kon foofu da ngay gis ni xasida gi ni muy saafara yaram noonu lay saafara xol. kon googu xasida it képp ku ko taxoo di nga am saafaray yaram, waaye di nga amit saafaray xol. amma ndax xasida yi mën nañ koo jël sàkkal ko waxtu def ko ab dog. waaw loolu tamit am na, ndax ku ne dégg na ni Sëriñ Saalihu daana jox ndongaam yi li ñuy wax dogub xasida. dog boo xam ni ay xasida yi ñuy boole lay doon, ñu di ko jàng ci waxtu ya nga xam ni ci lañ leen ko digal. ndax xasida yi manees na koy jàng waxtu danga koy sàkkal waxtu, lu mel ni nga koy jàng suba ak ngoon mën naa nekk, ndax loolu sëriñ bi wax na ko ba tey. yaa man yarumu dafa kulla daa'i fala tufaarix matlaba shifaa wadum alay fi lmasaa'i wa sabaax wa axlisan tanal shifaan wa falaax bi isni rabbina wa jaahil mustafa sala alayhi rabbuna kama stafa. yaa man yarumu yow mi sàkku daf ajiñ kulla daa'in bépp jàngoro, moo xam jàngoroy xol la wala jàngoroy yaram. fala tufaarix matlaba shifaa bul tàqalikoo ak matlabu shifaa. wadum alay na nga sax ci matlabu shifa fil masaa wa sabah suba ngoon nga koy jàng suba ak ngoon. nee na boo ko saxoo di ko jàng suba ngoon wa axlisan nga sellal tanal di nga am shifaan ak sell ak saafara wa falaaku texe. kon foofu dalaa digal ngay jàng xasida gi suba ak ngoon bi isni rabbina wa jaayil mustafa comme noonu mu ko waxe. tamit ndax xasida yi manees na koy jàng ci lu nga ci am ndigal wala faaw nga am ci ndigal. ñaar yëpp mën naa ne. man nga koy jàng ci ndigal li ko sëriñ bi digle, waaye man ngaa demit ci koo xam ne nag sa sëriñ la wala koo yaakaar ci moom barke mu jox la ci ndigal.
ndax man gis naa ñoo xam ne sëriñ Saalihu moo leen jox ndigal yi leen xasida sàngam na ngeen koy jàng waxtu sàngam. waaw am na ñoo xam ne da leen a wax rek ne lu ngeen mën ci xasida. kon ñi lépp am na li ci gën daal mooy su fekkee da nga am xasida gu da nga cee bëgg a defaru, mooy yar ci sa bakkan, laabal ci sa xol, man ci am ngërëmal yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, na nga seet xasida goo xam ne daal wóor na leen bis bu set di nga ko mën a jàng, nga takkook moom. loolu moom ku ko def incha allah yàlla mun na laa dimbali ba lëndëm yu bari di nga ci mucc, jafe-jafe yu bari di nga ci génn, te it suñ boroom dina tekki siraat mustaqim. ndax sëriñ bee ko wax wa bi qasaidi yahtadil murid